tey dañu ñëw si Ngueer defe naa Ngueer buñ demee ba mbas mi wàcc nii bokk na si garab yi nga xam ni dimbali nañu nit ñi. Ngueer nag dafa am solo lool yàlla bind ko bi su dimanche. tukulóor yi geloo ki lañ koy wax, séréer yi ngut, bu fuluk la ko suñ mbokk jolaay di wax, bambal di ko wax ku demb mu nekk garab goo xamante nag du rëy lool, dina def diggante 2 mètres ba 3 mètres, moom bari lool boori Kajoor ak Bawol, am Saalum it. Ngueer dafa bari ay njariñ, dañ si joxe juróom benn ba juróom ñaari tegtal. bu njëkk bi mooy sibru wàllu paludisme nga xam ne nawet bi ñu nekk nii buy jeex sibru dana dugg, ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax. su fekkee sibru la da ngay boole Ngueer, moom ngeen di gis ni xobu Ngueer bi voilà moo nekk nii, ak rat ak sexaw. bu ngeen jëlee si Ngueer bi loxo ba mu fees rek, jël si rat bi loxo ba mu fees, jël si sexaw mi loxo ba mu fees, ngeen baxal ko si litre ndox. su baxee 7 minutes nga segg di ko naan par genn wàll kaas, boo ndékkee boo aña boole si kàttanu yàlla kaasu ndékki yi yàlla mën na oyofal loolu. bu dee grippe la nag, grippe bu mu mën doon ak lu metti metti, jëlal xobu Ngueer, xobu mbante ak xobu karasol. mbante Ngueer karasol nga jaxase ko, boo tibee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 7 minutes nga segg di ko naan par genn wàll kaas, boo ndékkee boo aña boole bu dee xale kaas ataaya. bu dee asthme la, Ngueer baax na trop, mais na nga koy boole ak mbal. xobu Ngueer bii ngay jël boole ko ak mbal bu nekk ngëpp, nga baxal ko si litre ndox 5 minutes segg ko di ko naan par genn wàll kaas, boo ndékkee boo aña bu dee xale kaas ataaya. bu dee biir buy daw la, koo xamante ni dafa am jaari biir buy daw, dafay jël Ngueer mais goyaaf la koy booleel. lu biir daw daw ak lu mu dëgër dëgër, boo tibbee si Ngueer bi xob loxo muy ngëpp, tibb si goyaaf bi ngëpp, baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas, boo ndékkee boo aña boole si kàttanu yàlla mën na dem ne nga tàggoo loolu di biir buy daw. ñu bëri réer nañ ko mbir, mais lu baax si aussi insomnie la, koo xamante nelawam dafa jafe guddi gi, na wut Ngueer mais boo nebedaay la koy boole. day jël si Ngueer bi ngëpp, jël si nebedaay bi ngëpp, baxal ko si benn kaasu ndox rek segg ko naan ko bala muy tëdd, si kàttanu yàlla da nga nelaw. tegtal bi ci teg mooy ñi am mbuuraan, muy gingivite mbuuraan, da ngay jël Ngueer bi nga baxal ko di ko def bain de bouche, di ko galaxndikoo. lu baax si signe buy naaj la, muy mbuuraan di gingivite. te it looy lekk nag di si boole di jël vitamine C, muy limon moom dafa baax, boo ko day jël lu bëri rek dafa lay dimbali ba mbuuraan boobu léeg-léeg sax nga jël ko xar ko pajal ko sa gémmiñ, ndokk ko quelques minutes nga yàbbi ko, dafay faj mbuuraan. tegtal bu mujj bi mooy anurie, koo dem ala oligurie, koo xam ne soit dafa dem ba saw jafe ko wala sawam bareetul, nay jël Ngueer rek, moom gaaw na trop. boo tibbee solo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes segg di ko jël par genn wàll kaas, boo ndékkee boo aña boole. question yi nit ñi doon ñaar la. kii daal dani moom du gis ay réglam daal du ko gis. régle nag bu ñëwul, defoon naa si émission bu yàggul, li ko sabab dafa bari. ëmb mën na ko waral, dysfonctionnement hormonal mën na ko waral, ay kyste mën na ko def, ak li ñuy wax dystrophie ovarienne, muy le syndrome des ovaires polykystiques. ñu bëri nañ dañ ko réeral mbir, mais boo ngeen dégg ñu leen dystrophie ovarienne, ovaires yi volume boobu muy yokk, dayoo boobu muy rëy, li ko waral ay kyste ñooy ne si biir. moo tax ñu am dystrophie ovarienne bu ñu leen di faj dañuy faj traitement kyste ñu wér si kàttanu yàlla. kon dystrophie ovarienne ay kyste ñooy ne si ovaire yi ñoo yokk volume ovaire bi, kon ay kyste la. soo ko amee dinay indi tax règle du ñëw, ak yeneen yoo xam ne mën na perturber vraiment règle nit. graisse gu ëpp wala graisse gu manqué mën na ko dem. li ñu lay xamal daal, li leen ñaan mooy nga dem def une échographie pelvienne ba ñu xam réellement lan moo téye règle yi. su ko defee nag ñu mën a xam lañ lay tegtal pour loolu mën a ñëw. question mujj bi, kii nee na daal dafa am donj si weenam. donj bari na lu muy ne si ween, fekk du dara. am na yoon sax bu ñu seen règle di jige si veille bi dañuy am ay donj, mais bu règle yi jàllee mu dañ, day ànd ak règle yi. léeg-léeg kyste mën na ko def, léeg-léeg filo mën na ko def, mais li ñu lay tegtal daal si lu gàtt mooy wutal sukufu neb
ak sungufu yiir ak nepp-nepp ngay jaxase soo lekkee nga tibb si xaaju kudd bu ndaw def ko si genn wàll kaas ndox bu tàng yëngal bàyyi mu tey nga segg naan te nga wut nag li ñuy wax persil nga def ko pat di ko diw si wenn booy tëdd si kàttanu yàlla boo ko defee da nga am jàmm ñu leen tàggu fii leen jox rendez-vous beneen jotaay jërëjëf